Wolof Fall TV ku baax ki nee na الشيخ محمد الغزالي اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات su fekkee ne borom kër gi dafa ragal sàcc bi ñeme amul benn werante ci ne kër gi dafay sànko صرنا ندرس الآيات فليشهد التاريخ خاتمة معهد nit ñi ci ragal ñàkk lañuy nekkee ci ak ñàkk waaye ci ragal toroxtaange lañuy nekkee ci toroxtaange أخوات صدق أيما أخواتي كانت لنا رفيقة دربنا كانت ندى بعد الإله حياتي jomb na mënta nekk ñaar mënul ànd bëgg noflaay ak bëgg teraanga topp bakkan ak topp yàlla أن السرور الحق في الجنات اليوم نختم جهدنا فتذاكروا bul def niiri li paase di muur jantub li teew كنا نرتل آي ربي wax na dëgg ki ne doomu aadama yi nit ñi ñaar lañ ki nelaw ci leer gi ak ki yeewu ci lëndëm gi هذا الكتاب شفيعنا حتى إذا جئنا إلى رب العباد حفاتي هذا الكتاب هداية من ربنا هذا كتاب منهج لحياتي والله لولا الله لم نكن نهتدي فالحمد لله العظيم الهادي فالحمد لله العظيم الهادي